أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon tey mu day ñëw ci buntu malaaka yi mu ne faslun li ab teqale la fil malaikati ci malaaka yi alayhim yàlla na nekk ci ñoom assalaamu jàmm nee na kon bunt bi dafay jàngale lu aju ci malaaka yi gannaaw ba mu waxee la aju ci jëmmi suñ borom ji subhanahu wa taala dafay ñëw nag ci lu aju ci malaaka yi mu ne alayhim assalaam yal na yàlla doole leen jàmm ñu baal ma nag tey moom dama soj amal malaaikatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa moom at tasdiqu mooy dëggal ga wal ixaanu ak wóolu ga bi annahum ci naka ñoom la sàkk amul benn sikk sàkk ci ne mawjuduuna ñu ñu amal lañ summa maxsuumuuna topp ñu ñu musal lañ mina zunubi ci ay bakkaar wa annahum te naka ñoom laa yataxawatuuna duñu xayta wala yabuluuna te duñu béewal mooy saw mutaharuuna ñu ñu laabal lañ nee na malaaka yi nag niñ leen di gëme mooy nga dëggal wóolu ne amul sikk sàkk ci ne ñoom kat ñu ñu amal lañ waaw nga gëm loolu mu wóor la ne daal malaaka yi moom ñu am lañ nekkuñ ñoo xam dañ leen wax lool rek naan malaaka yi déedéet ñu am lañ te na nga gëm ne nag dañ leen a amal mooy yàlla moo leen amal te it nga gëm ne ñoom dañ leen a musal ci ay bàkkaar mooy summa mina zunubi maxsuumuna malaaka alxuraan day wax ne laa yaxsuuna allaha ma amarahum leen yàlla digal moom duñ ko may mukk te it malaaka moom soxlawut toilette du dem gannaaw kër wax dem àll du tuur ndox it nee na ñoom suñ borom moo leen laabal nee na yooyu yëpp kon danga ko war a gëm kon daal malaaka yi moom ni ngi leen di gëmee mooy nga wóolu ne ñu am lañ te dañ leen a amal waaye nag ñu ñu musal lañ ciy bàkkaar te duñu aajowoo toilette te lay soo déet ñoom it zukooran ñu ay góor laa déedéet wala xum du ceegi na ñoom yaakuloo na ñuy lekk wala inaasan du ceegi na ay jigéen laa déedéet wala xum du ceegi na ñoom yashraboo na ñuy naan waaw nga gëm ne it malaaka yi ñoom duñ ay góor bañ ma leen maanaam nekkuñ ay góor ñu mën leen a melal naan ay góor lañ déedéet nekkuñ ay jigéen nit ñu mën leen a melal naan ay jigéen lañ déedéet duñ ay góor duñ ay jigéen kon dana laaj nga ne kon ñoom lan lañ waaw am ko xam du góor du jigéen du jinne du nit waaw mu ne la duñ lekk duñ naan waaw malaaka du lekk loolu tax soxlawut di dem gannaaw kër malaaka du naan moo tax soxlawut di tuur ndox waaw la koy waral moom aajowoowu ko loolu nag dana la yéem waaye suñ borom moo leen bind noonu rek waaw suñ borom moo leen bind noonu yow ni mu la bindee ngay aajowoo ndox ak aw ñam noonu la bindee koo xam ne moom aajowoowu ko maanaam système bi ko suñ borom bindee loolu moom soxlawu ko waaw yow doomu aadama boo duggee ci safara da ngay lakk te jinne bu duggee ci safara maanaam mën naa bañ a lakk parce que lan dañ koy bind ci safara maanaam comme moteur bi nga xam ne suñu borom maanaam tubaab bi da koo bind bi oto bii di jël essence bi oto bii di jël gasoil oto bii di jël gaz oto bii di jël courant kenn ku ne daf ko liggéey ci système boo xam ne kii jël essence fi mu toll nii soxlawul gasoil waaw boo ko defalee sax da koy indil problème waaw kii jël gasoil boo ko defalee essence mu indil ko problème waaw noonu la mel yàlla moo leen bind noonu rek moo tax mu ne bal li fi nekk xum ñoom xibaadun ay jaam lañ mukramoon yu ñu teral kulluhum képp ci ñoom dégg nga man na wala yax soone te duñu mooy maa la nga xam ne amarahum digal na leen ko arab buur ba boo defee moom nag téere bi ma yor moom daa bind arab ba kon day wala amee maanaam wala yax soona duñu mooy arab ba buur ba
duñ ko may nag maa la nga xam ne amarahum digal na leen ko waaye daal mën na nekk war rabbu maas ko lonk mu nekk wala yasoona duñu may maa la nga xam ne amarahum digal na leen ko ar rabbu buur ba man daal boo def baax na nee na ñoom ay jaam lañ yoo xam ne suñu borom moo leen teral ñoom ñëpp waaw ay jaam lañ waaw kon doo ko dugal ci góor doo ko dugal ci jigéen loo koy dugal ay jaam lañ waaw ay jaam lañ asamaan ni mu nekk ak jaamu yàlla suuf nekk jaamu yàlla nga nekk jaamu yàlla jinne nekk jaamu yàlla noonu la malaaka nekkee jaamu yàlla waaw tey nag duñ mooy yàlla yàlla lu mu leen digal duñ ko mooy mukk mooy waye faloona maa yoomaroon a jooju alxuraan di wax liñ leen digal rekk la ñu def malaaka moom du def doxat ndigal mënu ko maanaam daf ko mënut waaw même bu ko bëggoon mënu ko parce que système bi ko yàlla binde mënta mooy ndigal mi ngi mel ne yow tey doomu aadama bi rek ñu ngi la bul noyyi waaw buñ ne loon bul noyyi bul mu neex la naqare la da ngay noyyi malaaka noonu la jëf ndigal mel ci moom waaw par force day jëf ndigal mënta mooy ndigal wa annahum naka ñoom xalaxahum bind na leen rabbul bashar borom mbindeefi min nuurihi ca leeram ga waaw fa xaalafuhum mu daal leen ni wuutale nag fi suwari ca melo ya dafee kii dafa bind moom fa xaalafuhum mu ne malaaka yi it suñ borom mii borom mi def yi moom moo leen bind ci ak leeram maanaam ci leeruk suñ borom lañ leen bind waaw moo tax ñoom nga gisoon mooy la mu taxaroo naa ñu laabal lañ suñ borom daf leen a sellal ñoom ci leeruk suñ borom lañ leen bind waaw na leen yàlla bind ba pare nag malaaka yi dañoo wuute ay melo waaw malaaka yi maanaam dañoo wuute ay melo am na malaaka yoo xam ne mën nañoo am melaw nit am malaaka yoo xam ne mën nañoo amee melaw nag par exemple wala malaaka yoo xam ne melaw giléem malaaka yoo xam ne melaw laneen waaw maanaam ñoom niñ mel nga xam ne ni nit mel xam nga nit moom foo ko fekk rek bopp ba day féete kaw loxee wàcc tànkee féete suuf waaw forme boobu nit ñëpp ko bokkale waaw bu dee malaaka nag moom meluñ noonu maanaam du ceeg ni yàlla leen bind ci benn melokaan rek déedéet dañoo wuute ay melokaan nuñ mel taxamuha mu ne ñamam wax mooy seenu ñam taxamuha seenu ñam ak taqdisu mooy sellal ka ñoom la ñuy aajowoon bu ñuy lekk seen lekk mooy sellal yàlla waaw wasaraabu naan ga nag moom idaamatu tasbihi mooy saxal sàbbaal ga laa tortaa boobu leen sikk sàkk saxal gi ñuy saxal di sàbbaal suñu borom subhaana rabbiyal azim ak di ko sellal subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal ala maanaam loolu mooy seen lekk mooy seen naan sellal gi ñuy sellal yàlla mooy seenu lekk sàbbaal gi ñuy sàbbaal yàlla mooy seenu naan wa minhum am na ci malaaka yi man ñoo xam ne wajaba war na al imaanu gëm bihim ci ñoom ala tafsili ci teqale yaa subbaanu yéen waxambaane yi am na ci malaaka yi nag ñoo xam ne nee na dañ leen a war a gëm ci ak teqale maanaam dangaa war a xam seen tur diw ak diw ak diw ñu gëm leen ci ak teqale ñi ci des nag dañ leen di gëm rek ci ak bëbësal mooy gëm leen noonu rek maanaam gëm ñëpp rek malaaka yëpp ndax xamoo nuñ toll xamoo seeni tur loolu mënta ne malaaka yi yàlla rek moo xam seenu tur seenu lim ni mu toll yàlla rek ko xam waaye nag am na ci nag ñoo xam ne moom nee na war ngaa xam seeni tur moom ñu teqaleel la ko benn par benn ñooñu adaduhum seenu lim xasratun fukk la jibril mooy jibril sumata mikaayil topp mikaayil israfil ak israfil nee na ñoo ñi nga xam ne seenu dañ leen a war a gëm ci ak teqale xam seeni tur moom fukk lañ ka ci jëkk mooy jibril ka ci topp mooy mikaayil ñetteel ba mooy israfil kon ñett ñooñu la lim ci bayit woowu wa ba'da haulaay nekk na ci gannaaw ñi azrail waaw
kon ñeent ñooñu mooy ñi njëkk Jibril Mikaayil Israfil Azrail noonu lañ tegaloo Jibril moo ci gën Mikaayil topp ci Israfil Azrail dana la wax sax kenn ku ne lan mooy liggéeyam maalikuhum ak seenum maalik ñoom waa sawara ridwaanu naa ak sunum ridwaan ñun waa àjjana alkafiru ki aji garde maanaa kon maalik ak ridwaan maalik mooy garde safara moo tax mu ne maalikuhum seenum maalik ñoom yéefar yi waaw ridwaan mooy garde àjjana moo tax mu ne ridwaanu naa sunum ridwaan kon bu fekkee ñeentee la day nekk juróom benn raqibuhum ak seenum raqib atiiduhum ak seenu atiid wa munkar ak munkar maa nakir ànd ak nakir kulluhum képp ci ñoom muxtamirun aji roy ndigal la aji topp ndigal la raqib atiid ak munkar ak nakir ñeent yooyu bu fekkee juróom benn ya day nekk fukk waaw raqib ak atiid day nekk juróom ñett munkar ak nakir kenn ku nekk kon day nekk fukk kon nee na fukk yooyu mooy ñi nga xam ne nag kon fukk yooyu mooy ñi nga xam ne war nga leen a gëm ci ak teqale bu defee nag buñ ñëwaatee ci leçon bi ñëw dana la jàngal nag kenn ku ne lan mooy mission lan lay def kon fukk ñi mooy Jibril Mikaayil Israfil Azrail Malik ak Ridwaan Raqib ak Atiid Munkar ak Nakir bu ñëwaatee kon jàngal la nag Jibril lan lay def Mikaayil lu muy def Raqib lu muy def Atiid lan lay def Israfil lan lay def Azrail lan lay def Munkar ak Nakir lan lañuy def